ay entreprise chinoise turque nangam ñooñu banque nekk seen ginnaaw mais banque boobu du état. du tout. Moi j'ai lu ces textes-là, c'est les trois qui ont écrit ça. Mais d'autres tubaab ont démontré que tout ça est faux. benn affaire non c'est pas faux. grand nag c'est pas faux. Je vais vous envoyer des articles. Je reviens sur les normes. dama la bëgg jox exemple bu ndaw xam nga dafa nang dama la bëgg ay 70% ñoo xam nangam sangam buñ ko romb dama ne bu ndaw argument bu ndaw la loi dit soo demee banque tey di leb 1/3 de ton salaire banque yi ba amul droit jël ko gars yi xam nga quotité bi lu tax ñu fixé ko foofu pour te protéger toi ñun normes yi ñuy joxe dañ la bëgg a protéger yow. On parle pas des individus, on parle de l'État. mais c'est des normes nit ñi dañu am norme entreprise am norme état am norme. C'est pas les mêmes normes. On a calculé pour chaque entité la ko jig ñun la ko jig la ñu ko calculer. alors non seen njariñu bopp la ñu calculer. non la ñuy dawal suñu xel tuuti. Mansour. bu ñu doon nañu yeewu. ñi ngi waxu bor. nañu yeewu il est temps que ñu commencé yeewu tuuti. monsieur Ndiaye s'il vous plaît. di xool adduna bi nu muy doxee. Bamba s'il vous plaît ñi ngi wax mbiru bor bi mais ñi ngi wax également que pouvoir opposition bëriwuñu lu ñuy ànd wax na jël na exemple ci terre exemple avion bi tey à chaque fois rek bu dara jógee dañ naan du priorité mais bu ñu demee ba ci biir tey mën nañu jël exemple li nga xam ne mooy stade bu Diamniadio bi ñu koy tabax ñëpp jàpp nañu priorité mais Sénégal bu demee ba pour mu am problème pour am fax boo xamante ne foofu la joueurs yi wala tëggee moo lay wane ne déjà day indi problème à chaque fois lan la ñu war a def ba peut-être état ak pouvoir yenn décisions yi nga xam ne grands travaux la ñu mën di ci juboo di ci waxtaan aussi. waaw li waral ñu ci juboo mooy c'est-à-dire au départ de tout projet il faut que mu leer Sénégalais yëpp yëg ko parce que li ñuy def ci xaalisu Sénégalais boo ko Sénégalais yëgee ànd ci après même si au finish les résultats escomptés ne sont pas atteints dinañ ci gis ñeen seen responsabilité qu'ils ont été maanaam qu'ils ont accompagné qu'ils ont été impliqués dans les projets de l'État mais dañuy def seen ay mbir de manière occulte ba mu am ay sources yoo xam ne ay fuites ñuy soog di jug di tëb di jéem a justifier aucune raison n'explique qu'un pays veuille acquérir un appareil de commandement te askan wi duñ ko yëg loolu amul lenn lu koy justifier benn la sànq da nga wax le club de Paris. Le club de Paris est un club de bailleurs informel qui n'est pas la Banque mondiale, qui n'est pas le FMI, qui n'est pas la Banque de France, qui n'est pas la BCE, la Banque européenne. ay nit nañ loo xam ni ils sont là, ils sont aux aguets. Les pays qui sont endettés extrêmement pauvres nga xam ne amul dañu am ay jafe ñu leen di abal xaalis à des taux usuriers te comme ni nga ko waxee bu ñu la abalee foo mënti jaar di nga ko fay. non. c'est le changement de projet benn la loolu la bëgg wax rek. on finance des projets. non mais. benn la rek professeur yow xam nga ne du benn. benn la rek. non li ngay wax xam nga sénégalais aussi xam nga lan moo gën a dangereux Fatou Abdou. club de Paris kenn du fa lebale ni. je ne suis pas police. li gën a dangereux mooy. Le club de Paris n'est pas rapidement puisque le club de Paris n'est pas une institution officielle. C'est un club de bailleurs. ay nit yoo xam ne ils vont lever des fonds sur le marché financier gis ay réew yu nekk comme sunu ci ndóol amuñu pexe ñu abal leen xaalis tout en sachant que luñ leen ci tegal dinañ ko fay. loolu mooy li nga xam ni moom moo am beneen aspect bi mooy par rapport au fait que opposition ak pouvoir mënuñu ànd gis nga pouvoir dafay nekk au-dessus de la mêlée mooy li nga doon wax sànq bu la yàlla falee da ngay xam ni yàlla moo la fal personne ne peut nuire à ton pouvoir tant que li nga dénk yaa ngi koy teg ci yoon mais ñi nga xam ne nag fi sabilillaay ñoo la fal ñi nga xam ne amuñu dara ñii ndóol jël seen yaakaar wéer ko ci yow nga dawal yërmande ci ñoom te lépp looy dogal ci seen alal mais nga yëgal leen ko kon lii yëpp du am mais problème yëpp ñoom ñoo ko indi parce qu'ils gèrent le pays de manière occulte dëkk bi dara leeru fi il faut qu'on se dise la vérité gis nga may ma daaneel teer boobu nga wax léegi boo demee ci site Alstom tu peux connaître le prix d'1 kilomètre de chemin de fer égale 1 million d'euros mooy 657 millions de francs CFA normalement les 50 kilomètres même bu doon 100 kilomètres sax mënul passer 60 milliards un train chez Alstom Coradia Lint mooy comme ñu indi ce sont des trains électrodiesel moom la ñuy tuddee ñoom des trains bimodes c'est des trains qui ne coûtent pas plus d'1 milliard 500 mille boo ci jëndee 14 trains la ñu xawma 15 trains fois 1 milliard 500 ñaata la dafa egg sax dafa egg 30 milliards mais comment ça se fait qu'on se trouve avec 700 et quelques milliards selon les propos de l'État parce que quand même gis nga nit booy débattre ak moom da nga koy fekk ci chiffres yi mu la jox parce que ce qui est dangereux pour l'opposition mooy dañuy jéem a indi ay chiffres yoo xam ne bu ñu leen ko laajoon duñ ko mën a justifier mais il faut se baser sur
les chiffres de l'État ak les réalités commerciales qui régissent ce domaine d'activité mooy les chemins de fer boo demee Allemagne ils ont acquis ce qu'on appelle des trains à hydrogène 27 trains à hydrogène la Allemagne jënd ci Alstom c'est les trains de dernière génération mais ils n'ont même pas payé 350 milliards pour 27 trains te Allemagne moo ko commandé mooy Alstom mujjee defar comment ça se fait-il qu'on se retrouve avec des sommes aussi pharaoniques xam nga sëñ bi boo yaakaaree ni ñun parce que Macky lu ñu ko wax rek sunu bopp lañ ko wax président bi loo ko wax sa bopp nga ko wax parce que c'est lui qui représente le Sénégal su dee dafa def lu baax ça aura un impact positif sur ta réputation nit ñi dañoo am lu leen naqari te bu ñu sañoon day réussir parce que nit ñi ñoo ko porté au pouvoir suñu demee nag ba quand même ñu am beneen taxawaay bu ñu taxaw ak nu ñu koy gisee c'est parce que ils sont déçus gis nga nit nag il faut accepter la critique parce que soo demee nag ba ni jox leen ma téye leen suñu la laajee suñu alal foo ko def da nga war a taxaw ne fii laa ko dugal loolu muy dëgg sëñ bi. alors c'est clair temps bi jeex na lan ngay tàggatoo monsieur Ndiaye. waaw non li may tàggaloo mooy damay rafetlu waxtaan